àdduna insha Allah taala danañ ko dégg danañ ko gis. H.K TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. jigéen balaa baax nangoo dem dagg tey rooti. asalaamaaleykum mbokk yi si Halimoul Khabir TV ñuy baal ñëpp ak tey baalaat ñëpp ak di leen ziar bu baax a baax di am mbégte ak kontaan bu baax ci di dajewaat ak yéen ci seen émission numéro 2 di émission bi ñu duppee Waréfou jigéen comme ni leen ko waxee woon nag à chaque fois chaque 15 jours dama ñëwal yéen ci émission bu bees waaye ci invité bu bees tey nag dañoo ànd ak koo xamante ne nii mën nañ la doomu daara la waaye dañuy ndey la ci daara jaboote daara di ko ñëpp ràññee ci njàmbaaram ci alxuraan waaye tamit ci liggéey ci domaine boobu rek lañ ko xamee muy référence di royuwaay pour man di nit ku baax tamit bokk ci ku baax muy suñu yaay Sokhna Diop Diagne kon Halimoul Khabir TV ñu ngi leen di ziar. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Di leen ziar bu baax a baax di leen baal ak di leen baal ak di kontaan ci invitation bi di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan Halimoul Khabir ci ñu fekkal ko tam. jërëjëf suñu yaay Sokhna Diop Diagne tey nag comme ni leen ko waxee dañoo tànn benn thème ci biir wareefu jigéen muy wareefu jigéen ci biir sëyam ci néegu sëyam loolu nag yaakaar naa lan te mën a waxtaanee bari na lool macha allah waaye xam naa duñ ci guddal lu bari dañuy bàyyi suñu yaay rek mu wax ñu wareefu jigéen ci biir sëyam lan la war a mën a demee waaye avant loolu lu jiitu loolu lan mooy war góor ci soxnaam ndax balaa ñuy wax la war jigéen yaakaar naa borom këram ba nga xam ne moo ko jëlee kër yaayam ak kër baayam am na moom it sart yu bare yu ko war ci digganteem ak soxnaam si A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Wa inni insyaallah berserah min syaitonir rajim. Rabbi a'udzu bika min syaitonir wa a'udzu bika rabbi a'udzu. Waaw waa Halimoul Khabir maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu soxna Binta Kobar di ko siyaare bu wér a wér di leen baalu ak di leen baal waaw li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom ngeen jël tey dafay thème boo xam ne bii bu am solo la ndax jigéen ak góor ni ñu war a nekkee ci kër loolu lu ko gën a am solo waaw li nga xam ne moo war góor ci soxnaam moom ngeen dëkkal waaw moo di li nga xam ne moo war góor ci soxnaam daal mooy jëkk na ko yërëm jigéen des ko yërëm des ko yiir mbalaa mu si tamit di ko jéggal di ko jéggal dénkaane bi nga xam ne moom la ci Sëñ Tuubaa waxoon rek daanaka tàmb na lépp mooy bu nga xam ne mu ngi bëgg a jógee téye juróom jëm njaareem daf ne nañ ma wool fere yi ñu dajee bi nga xam ne woot nañ ñëpp ba ñu ñëw ci penc bi ñu daal di ñëw ne leen ndax ñëpp ñëw na ñu ne ko li ñu ëpp de ñëw na mu ne dama leen bëggoon a dénk nan ngeen di yore jigéen bala ngeen koo yor am na benn daal bu mag boo xam ne dafa daal alhamdulilah am nañ koy kon dana yor jigéen waaw jigéen dafa yor ñeenti jikko yi mu yor il faut nga yor ñeenti jikko rek góor gi toog koo mën a yor ñeenti jikko jigéen bi mooy moom dangay tooñ bu pare jëkkalaame du la gërëm nag te du la yor waaye yow ñi nga xam ne yoway góor bi yoway jéggale tey jéllale te lu mu am nga ba koo moom di loo am jox loolu boo ko defee yaakaar naa ne ngeen war a mën a waaw loolu daal moom mooy dénkaani Sëriñ Tuubaa te ni jigéen ni góor ñu war a yoree jigéen kon nag foofu rek day daal di doy sëkk
dénkaane ci góor diggante góor ak jigéen ñu koy war a yore ci kër di ko jéggal di ko jéllale te lu mu am jox ko te du ko laaj dara lu mu am mu bàyyi ko moom la mu am jox. Masha Allah kon nag suñu mbokki góor yi yaakaar naa ñoo ko déggandoo ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax rek loolu moom bu ñu ko defee dana dimbali bu baax suñu mbokki jigéen yi ñu gën a mën a góorgóorlu bu baax ñu xam li ñu war waaye tamit mën a def bu baax li ñu war yaakaar naa ci point boobu sax ci lañu war a mën a ñëw ñun jigéen ñi naka lañ mën a comporté woo ak suñu ay ministre déjà yaakaar naa loolu moom mooy priorité. Sëriñ de dañoo wax ne sang la jëkkër du morom sang la nga ko war a jaam gi nag boo waxee ne yàlla rek lañ war a jaam waaye yàlla moom dañ koy jaam waaye ak sëriñ ak sang dañ koy jaam ndax boo mu la xasee takk sa kër ndey sa kër baay ba indi la kër sa ndey sa baay amatuñu ci yow kenn ñu la koy boo dee dem àjjana tey moo la koy yóbbu boo dee dem sax boo la gërëm man nga caa doxee dem keneen ci biir àjjana kon nag sàkku ngërëm mën a dem àjjana noonu la jigéen ñi jëkk ñu daan waaye jëkkër kenn ko dem da ngeen di bokk lu ngeen bëgg bokk lu ngeen bañ di diisoo di waxtaan comme la yem loo nga yem bul dem ci tàggoo bul def dara loo xam ne lii dëppoo wut ak coobare loolu la mën ñu jëkk ñu nekkee seen borom kër waaw comme ni ñu ko baaxee rek comme que ci société africaine lañ nekk surtout sénégalaise mu am loo xamante ne dañ koo baaxoo muy jigéen dafa baaxoo bu dee sëy bi yemul doon ci diggante ak borom kër waaye rafetal digganteem ak borom ak dëkkandoo loolu tam yaakaar naa am na ci solo lool foofu tamit bu mu ciy dem. waaw diggante kii sëy ak ay borom ak ay njëkk loolu nekk na ko fekk dañ ko laal te ca mag ñu njëkk ba léegi ay sànqal lañ daan def njëkk ci sa njëkk ñëwee si ko ñu ne àndaari sànqal am ba ñu def ko defee ñu ne ku ëmb si sànqal bi am fekk loolu lañ daan wax naka jëkk moom goro yi ak njëkk yi danga leen boolewaale ci sëy ndax mboolee yow képp ak sa jëkkër képp yaakaar naa sëy ba tamit ndax ki nga xam ne moo jur sa jëkkër moom danga koo war a def comme sa ndey nga bàyyi ci kër te yaakaar naa boo ko defee ni sa yaay rek moom boo ko defee ni sa yaay rek ngeen di bala maa dee ñu naan goro yi dañoo sikk yëpp jaay rek waaye gone yi dañuy sikk goro yi sikk nañ waaye gone yi sikk am na goro yoo xam ne nag moom dañuy diir mbagg seen jabar yi lu mu am lu ko sëriñam jënd ñu ne laaj ci ñu ko tax ba jënd ko jënd nangam jënd sama doom sàngam loolu moom dàq na nit ki da nga koy def ne doom bi nga gis te kenn ku nekk nag sa femme lay tey da nga gis koo xam ne ci day am ay jëkkër du ko mën a dara du am koo xam ne ci jëkkër bi tubaab bokkal lu ne la koy def waaye yow mi nga xam ne sa doom yow yàlla da koy yàqal muy defal ay jabar bu ca xool ne lu mu defal ay jabar bu ko war a defal ay jabar loolu mooy problème boo ko defee rek yaa ngay soosale seen ndax ki nga xam ne mooy njëkkee su déggee loolu day def ne lu koy am war nañ ko jaar dégg moom nga jëkkëram ñu doy yow sa yow nga xam ne yaa jur sa doom loo am di waaye ki nga xam ne mooy ay soxnaam di leen defal bàyyi ko lu mu am defal lu mu am na leen defal lu mu mën na leen def waaye bu fab lokk sa bët bi teg ko ci ne ñu kat ñoom namuñu dara man na sama doom jàng teeri tënk loolu ñoom liggéeyum ndey jàmb lañu am yow sa doom bu demee bu nee foofu ma nga koy liggéey doom sëy moom
basang bu dagg la ak njoowaan wurus boo ci toog boo toogee ci basang bu dagg bi bu njoowaan wurus bi ñu yàq say doom koy doom yi nga ko bokkal nag buñ toog ci kaw mu bàyyi nga toog ci looluy bokk ci su fekkee ne ngaa dem ne noonu ci njoowaan wurus yow dara yàq ko yaxal loo soxla mu fekk la doom joo am nga dem ca basang bu dagg te buñ màggee buñ toogee ca basang bu dagg sa fekk ndax lu doom am rek moom ndeyam ko moo tax ñuy wax ne jigéen dafa war a góorgóorlu bu baax a baax booy sëy fexeel ba sa doom bu mu nàmp meew baax loolu ci am solo ndax doom yi nga xam ne dafa nàmp meew baax du la mos a jëriñ du la mos a jëriñ yow muy ndey ci naqar lay dëkk ci tàngal sa xol lay dëkk te doo ko mën a taal boo gisee nag ñuy wax am da liggéey ak nangu lu benn ndey di liggéey ak ndey di nangu dafa nekk benn ñaar ndax liggéey bu doon taxa jariñ kon mbaam du sonn mbaam fu mu toll ma ngay sit waaye bu suuf ma ngay ñaax bu sit ma ngay ñaax boo nangoo nag loo man duñ la mën di teg rek danga ko jéem danga ko tegoo te kenn du koy loolu mooy ñu rafet loolu la ma ni naqar te sëy bii boo ko weer waaye jamono loolu sëy moom ñu waxtaan te yoon marché sëy ba weer ku nekk bi am ko sa wolo ku nekk joxe sa xalaat xaaral ne bu doon man ñu lay bu doon man la ñu lay te bu doon ñëwoon ñu lay bu ko defee nag ah dara cay dikkal yow ñu ñëwee yow doo mu lay moo tax jigéen daal dafa war a góorgóorlu sëy jëkkër sëy ci mbëcc sëy ci gora te loolu lépp mën naa ne ndax ci tool yi yéen a ngi ci àjjana bi moo mën naa ko ndax yéen du ngeen dem tool du ngeen sox du ngeen wol du ngeen door di ko tënk fóot nii bu la ñu ñëw ci sama ko fóotal daal mën naa ne daal jëm ñu ñu wax leen te loolu lépp ñun dañ ko daan boole te dara du ci dem tool fóot paase lépp nga boole rooti ca teen ba sox bu njëriñ ñu wax lépp nga boole te dara du ci dara du ci naan boole ko nag boo def li ñu la lu waroo def lool nga teg ko ñu ne bàyyi nga daal loo bëgg a dem tey jii ñu ne la bul dem yaay say waa say way ñu daa nga am ñu mat ay at ci leen jël ndax doo dem du ñi loolu lépp jeex na yéen ñi ngeen di sëyee maa ngi dëgg yàlla neex na daal ne sëñ Saliou la sëñ Saliou ne woon ku nekk fa koy doge yoon la waaye yéen fii ngeen di doge yoon ni moom man naa jàpp naa ne neex na lool ci jigéen ñi war na mooy góorgóorlu jàpp seen dëkk yi jàpp seen gore yi jàpp seen dëkk ndax man gisuma li yéen loo xam ne bii fi mu toll nii lu leen sonal ci biir loolu laa gis. amati na solo si loolu wax de man nag ñu jënd sa waaye ñaaxaan ne ñu daal seen yàlla bu baax daal di bari na lool macha allah waaye tamit divorce yi tamit kenn waxaale loolu tamit nan nga ko mën a expliquer phénomène boobu. waaw wax nga lu am solo loolu de moom bari na trop ménage yi daal moom bari na trop waaye dama man maa leen dañ leen war di def waxal heure divorce ndax fi toll yi loolu nag li koy indi moom mooy gone yi ñoo koy ndax gisante nit rek daal di ko bëgg naa moom ngeen daal di jàpp loolu day lu ci bare li koy def ndax sëy mag ñee ko daan ko di ko seet waxtaane ko ne ah diw ñu daa bëgg a takk soxna nañ ko demal seet néeg diw man ngi ay sëykat lañ fekk néeg boobu sax mbokkam lay doon waaye léegi koo ci doon yaay mbaa doon bàjj mu ne doon yaay mu ne ah sëy mbokk ba
say mbokk yi nag moo fi baax ndax wàcc saw ànd boo dem fekk borom toog boo nee sama mbokk ñi ba naa dem seeti mbokkum jàmm dangay fekk sa mbokkum jàmm ñu yës vraiment dañuy naan dañuy génn ndax ñu xamante ñii nag suñ xamante ay loolu mooy erreur bi jikko jafee xam jikko ñett jafee xam ndax nit ki jikko ji moom bala mu la koo won te ko yor di sukk yow mi koy bëgg yow lu ko neex ñu koy wax moom li muy bëgg lu la neex yow yéen ñaar ñi kenn xamul ci jikkoy morom te ñun mag ñu jëkk ñi daaw ñu xool yow dañ lay yebal ne la demal kër sa nijaay ji wala kër sa baay ji wala ne nga xool te boo dikkee ba toog moom day woo gone yëpp ñu ñëw rek ñu su ñëwoo dem toogaay yow yaa nga xool ba xam kan nga ci gën waaye bu boobaa yow la ngay xool mooy ku ca gën a taar te ka ca gën a taar nag mën naa am jikko ju rafet moom rafet jikko ko bu fekkee taar ngay xool ci ba nga ne ay kii te moom masha Allah mën naa dem ba ci jikko ju masha Allah ndax sa ñun saa ta waxam nee na gis bëgg ñu bañ jikko jaasul taar waaye gis bañ ñu bëgg it ci kóosul ñaawaay loolu nag dina ko xool ndax bu ñett dee ànd ñëwee ka ca gën a rafet bu ñëwee moom la waaye bu ñëwee ba toog nag yaakaar naa ku gën a rafet jikko moom ngay taal jikko yu rafet yooyu nag moo sànq ndax kenn sa baay yebal nga dem seet sa mbokk boo xam ne paa bi moom dafa kii bala maa dem na dema seet bàjjen yoo dama si ko ñëwee man ki may kii maa koy tànn xam tànnal seen bopp boo dina toujours moo leen di gis photo nit nga daal di ne kii kay moom masha Allah wala ñu gis ko ñu caméra nga ne kii kay moom baax waaye di ko joxam ko te photo bi taxul mu mel noonu man ngaa am ku ñaaw ku rafet jikko koo xam ne kii li nga bëgg ci jigéen yépp mooy man ngaa am ku rafet koo xam ne kii caay gam lamboo yàlla rek moom loolu moo indi divorce yu bari ndax da ngeen dem ba ca biir kenn ku ne da nga yaakaar ne sa moom bi foofu yaa ngi koy wan ne man bii booy dem yóbbaale sa bind doo dem jox ko te yow yoroo dara moom itam bu ñëwee boo ñëwee mu yaakaar ne doo jeexal sax mu ngeen demee ba ca biir mu xam ne yow mii yoroo dara moom itam kee nga xam ne moom itam moom ku bëgg dara rek la loolu safaanu lay daal di te mag ñi moom dañ ci jéem la ndax dañuy koy def ànd bu fekkente ne dañ laa yebal ci diw nag ñu demal te doomu ji jee bu ñëwee loolu ca mënul ñoom danañ ko ca jéem luñ déggee seen luñ ca mën danañ ko ca wax te bu dee kuy dégg ni dañ ko ay koy juróom da digal ñoo ko te sëy ñoo ko xam ne booy sëy ñoo ngi lay wax mu ñëw boo yeggee boo demee mu dañuy saxal sa nag ñu war a xam ne nag lu ñuy muñ moom doyul waaye ñoo jigéen ñi tey nag dañoo yaakaar ne sëy moom neex la rek su di jóge seen kër sax su fekkee da nga fa daan liggéey ab liggéey bi boo demee ba ci sëy ba da nga yaakaar ne tëdd nelaw da nga war di nelaw bi nelaw rek mooy moom nga ko war a ci gën a noppalu daal dafa ne yow yaa tase xéewal te sëy du lool sëy neexut dafa ne ndax loolu laa ci xalaatoon ci nga xam ne moo xew ci parce que lu bari bi bëggante ci mbedd yi la ñàkk a dégg seen kilifa ci baree mooy gis bëggante boo xam ne dana àgg waaye nag bëggante boo xam ne bii moom du dem fenn am te ñi nga xam ne moom la xalaat moom moo la yaakaar naa ne loolu daal buñ ko wàññi woon te déggal seen way ji la dana tane lañ fi wax am na solo lool ndax ñu war nañu ci festival bi li ko waral wax na tamit li war jigéen ci ñoo gisee diggante
digganteem ak sëriñam digganteem ak goroom waaye tamit rafetal ci jëm ci ay dëkkandoom wax ni tamit li war góor ci soxnaam waaye tamit dañoo bëgg nga ñëw ñu tuuti rek ci li nga xam ne nag muy coow muy sëy bi ñu ko waxee yaakaar naa barke moo ci jiitu lan mooy barkeel sëy lan ak lan sax lañ mën a moom nga xam ne moo mën a barkeel ak sëy waaw jërëjëf soxna Binta Kobar yéen xam naa ne daal ay jigéen ñu baax ngeen ne parce que ñoo xam ne ñu nar a bëgg lu baax ci seen biir kër sëy nag li nga xam ne moo koy barkeel mooy nangu mooy barkeel ndax doo bëggee doom ju barkeel da ngay nangul bàyyi ñu naa la pour naan ci ñoom bàyyi waaye jigéen tamit dafa war a nooy ba nga xam ne su ko sëriñam soxlaa rek mën a jot waaye di la soxla nga di ko santa dama la laajee dara joxoon ñu koy ba moom am bëggee dara amu ñu koy musal yàlla bala ngaa jot ci man nag maa jox nang loolu ku koy def sa njaboot bi mën a xam sa barke njaboot bi ma sa barke ndax sëñ Moussa Ka def na ci ay way yu dëgg ñu seen bi tax ñu jigéen balaa baax ay nangoo dem gàtte reeroot ci toog bu jox sëriñ ñu ko balaa ci dugg lewet nangoo yor njaboot kër ga yaatu ci gan te mokk ba buy neex góor ga mu ñëwaat waaw buy neex góor ga mu ñëwaat jooju nag mooy wax ndax boo amee sa sëriñ ngeen seq te balaa jot ci yow mu ne mu daj waaw ma doo am doom ju baax waaye doom yi ngay am danañ sonn trop ndax wolof Njaay nee na doom yi bopp lal mu am doom yi digg lal doom yi taatu waaw lañ daan wax doom yi bopp lal moom day toog fa mu toog waaye lu mu soxla fa lay def lu mu soxla mu fekk doom yi digg lal nag bu wutee dana am waaye bu wutee du am dara doom yi taatu sax nag day sonn rek wute sonn waaye du mën a am dara kon barke bi foofu la ne nee na tamit jigéen ju def lii ma wax ngàññam waroon na asal buñ ñaane doomam de dina am barke bi tuuti jigéen ji topp ndigalam loolu yi mu wax nee na sa doom bala buy am barke tuuti lay doon day nekk gone bu ndaw am barke kon xam nga barke bi moom nekkul ci ay liggéey ba sol nekkul ci ay soq wala togg root yi loolu yëpp nga daan def barke bi ñëw di nangu daal ci la lépp ay santas sa dëkk jaar moom moo bon képp bu koy def sa doom bu mën a am barke am na solo nekk na solo sama ndax ràññale nañu tamit ñu liggéey ak nangu bokkul kon daal li mën a barkeel ak sëy mën nañ leen lépp ñu ngi aju ci nangu kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax a baax waxtaan bi am na solo lool macha allah xam naa bu ñu ko toppee tamit du day dem boo xam ne du mas a jeex ku nekk mën na cee wax mën nañ cee wax fii ba guddi te du jeex kenn ku ne mën ngaa ñëw wax ci lañ cee wax te du bokk ak sa morom bu ko te du si jeex kon xam naa dañuy tënk rek jox la nga dénkaat yi ñaaxaan ni nga tàggatoo mbokk yi pour ñu bañ a ci waaw man de li may dénkaane waat daal mooy doon lee góorgóorlu rek ci sëy jàpp ko ak sëy ci loxo te xam ne sëy dañ koy fooyee léegi waaye sëy moom bu jëkk dawuñu ko fooyee sëy di caaxaan bu jëkk kenn dawul fooyee sëy xas ba am ñu ne may nañ jiwu sëy te nga day du sëy yanu ndabul fooy di delluwaat seen kër sax bu ma laa nag di tas jigéen joo ci xam ne bii dañ daan wax
ku sa mbootum doom kii ku sa mbootum doom lakk ngay yalwaan dañ ne jéeg aaw Moustapha Faye moom ngay def loolu ay ndam lañ ko daan def ku masaan fay boo ñëwee jéeg ji dañuy wut seeni paan këpp di la fekkal naan la yaa demoon yaa li nga fi boogoon def ba fay sax dañ ko daan def waxuma laa ngeen di tas kon foofu ku ko masaan tas moom xam naa bu soobee yàlla buñ la xasee ba bàyyi seen morom yi jéeg doom ñoo lay def loolu waral tas te bari wutoon fay sax duñ ko def waxuma laa kon nag ma leen di dénk rek yéen dolliwaat a góorgóorlu te xam ne sëy bi caaxaan sëy bi la lépp aj sa teraangay àdduna sa teraangay àllaaxira seen loolu nag kenn wul koo kon kenn wul koo foye li ma wax rek nag moo ci bëggante gi may àndandoo coobare kilifa yi waxi kilifa dafa baax lool ci xale waaye sa kilifa wax la ngeen ko ne man kooku man kii man am naa ko ma bëgg mu daal di tey arrière di leen seetaan googu ñu leen seetaan nag moo waral ñu leen di def musiba yi ñu naa yi laay ndax du ngeen xam fu ngeen di tax fekkee du leen wàññi ndax day wax ki nga xam ne moom wax na la li ne defal di ngeen ko man di lay def moom da cay maam lu mu mën a gis da cay maam damaa jëlee leen ñi nga xam ne ñoom dañ naan la dëkk ak sa ay mënu ko nga wuti appartement ñoom ñu ngi koy liggéey wuti appartement dëkk li xëy lépp ci appartement yi bu ngeen dee xuloo kenn dëkk bu ngeen dee fekk rayante sax am na te kenn dee loolu lépp ñàkk a dëkk ak seen wéy ñu leen di conseillé di leen xelal moo koy kon jamono ji daal xam naa ne soppiku na bu baax a baax waaye ñu koy soppiku waaye jamono moom dama yaakaar ne jamono yi nam meloon alam mel waaye ñun ñu ñoo soppi dollee góorgóor bu baax te xoolaat suñu bopp te xam ne ñii toppandoo ñoo di seen toppandoo nag moo indi li bépp toppandoo bi nag dañu war a am xel bàyyi ndax ña koy def du ñoom te ñoom it loolu la ñu war a xool waaye xool ne rek ñu jeeg kay looloo bëggante kenn du say way di loolu nga daal di xool kay xool ka nga bëgg même buñ la wutalee ku baax sax say wajur dañ xool sax ku baax a baax bëgg la boobu la daal ba kenn ku ne ku la ci dañ koy waxtaane ci seen bi lii paade meer bi ñoom ñu bëgg ñu jur la boo dee dox naa nga bu ko defee nga daal di ñu loolooy dëgg te loolu du dëgg paa bi ak meer bi luñ la conseillé boo ko defee ba ca biir jalub mu mu koy boo sulee rek dina ko fekk la kon nag ñu dolli góorgóorlu topp paa bee meer suñu la jaarloo nga jaar doo ku ko def doo ko def léeg-léeg nga gis koo xam ne kii day wëral boppam bay bëgg a dee nga gis ñu ne ak day wër kii dem na ci barab sàngam ñu dàq ko ne bu wutee bu doxee ngoo ñu dàq ndax yow xamuñu la te dañuy wax ci amul ci boo demee ci ñu am pul dàq la lañu def mooy ñi nga xam ne sëñ daara yi ndongo daara yi nga xam ne ñoom dañuy dégg téere dañuy dem ak sa gone yi nga xam ne xamuñu dara dañuy dégg téere dama ne dañuy wër nit ñi wër seen bopp ñu daal di jóg ñu ñoom nañ dañuy wër ñooñu foofu waaye dem dañ koy daal il faut nga ànd ak say kilifa nag boo demee ci boo xam ne kii ku am kilifa la boo ko fa sa waxi bopp kese te sa kilifa ànd bi dañ koy wax waaw waaye doo ma sa am kon nag nañ góorgóorlu topp kilifa yi te xam ne kilifa yi daal ñoom dong ñoo leen mujj jàppale rek boo wëree ba dajal nga seetaan yi nga wër ba dajal ñoo leen mujj dimbali ndax ñoo lay wax ne rek boo ñëwee daal di leen man def nangam ak nangam man de boo ma déggaloo nga doon ne ko kon nag baax na man soo ma wutal baax na jooju yéen a jëm ko war a def dafay ko mujj loolu daal laaj amoon na leen di dégg léegi jigéen ñi tamit tool yi góor ci sëy te xam ne jëkkër du moroom sang la gis koy jaam boo dégg mu naan jaamu yàlla dong lañ koy kooku dafa réer waaye gis jëkkër def na ko jaam yàlla moom leneen la moom waaye jëkkër def koy jaam jaam yàlla gi mooy sa jëkkër bu la newoon bul julli lankal julli su la nee bul woor
lankal wóor loolu mooy jaamu yàlla waaye leneen loo xam ne lii lu baax la nga di ko def te sant la ko tam boo ko defee doo ko am wala boo maanaam ngay dem di tàggu comme fooy ñeent xam fooy xanaa booy dem doo ko maa ngi def boo ñëwee doo ko fulla loolu kenn du man daal loolu laa am dénk maa ngi dégg bu baax na ci kàddu yi ndax man li ma xam bëri xam damay tañaxu rek waaye xam naa daal li mag ñi jëkk daan wax ma di ko dégg daal mooy loolu man daal sama baay daan wax sa doom bu mu naam bu merum baay fexeel ba sa doom bu mu naam bu merum baay te liggéeyum day nag duñu ko caaxaan ndax du neen liggéeyum day nee na du mosal yi kenn du ko neen yàlla da koy fay ci at yi ba pare fay ci àll loolu la mu naan kon nag loolu maa ngi koy kii baax a baax yéen di ko jëfe asalaamaaleykum. waaleykum salaam. xam naa moom amatul lenn sax loo xamante ne nii dañ ko ciy retracé waat ndax lépp leer na dañ koy jaajëfal rek di ko sant bu baax di ko gërëm wax dëgg yàlla yomba lool émission bi ñu dakkal ko ay liggéey yu bare nag xam nga ne jamono ji ku nekk xam ne ne temps yombul surtout nga yor sa liggéey bàyyi lépp ñëw jox ñu temps comme li mu jox ñu lépp comme li mu waree jox nañu leçon yaakaar naa góor ñi dégg ngeen ko yéen la njëkk a fàttaliwaat seen waree waaye tamit ñu waat na ci waree bu jigéen ci biir këram rafetal ci digganteem ak waa kër gi ñëw na tamit ci tas yu bare yi kenn ku nekk gis nañ ko waaye tamit ñaaxaat nañu bu baax a baax sama mbokki jigéen ñi maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk yëpp ñu gën a góorgóorlu bu baax xam naa dañ leen di jox rendez-vous ba beneen yoon ci beneen émission waaye ci beneen thème ak ci beneen invité incha allah di gërëm bu baax a baax sama caméraman bi di Sarr Pro noonu lañ ko mën a waxee di Mbacke Sarr waaye tamit di gërëm di Diagne ak suñu monteur bi di Abdou Sakkour Sène ak suñu DG di Serigne Khadim Niang PDG Serigne Khadim Diagne di sant yëpp mboolem équipe bi Halimoul Khabir TV rek ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di remercier tamit yéen ñi nga xam ne wax dëgg yàlla yéen sa bu baax sëñ bi di ñu dooleel fi ngeen toll tamit yéen a ñuy encouragé di xool suñu ay programme fu mu toll di ñu gën a ñaax bu baax amuñu seen fay ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous ba beneen ñu incha allah. lum am joxub sëriñam lum xam waxub sëriñam lum ñàkk muñ bis bu tooñee daldi tuubaati